tey dañu ñëw si émission mbir la nag muy ulcère nag góomu biir la rek góomu nekk si biir la mooy ulcère mandal gi ko njëkk a feeñal si nit saa yoo lekkee ba noppi rek quelques heures après waxtu après nga sentir ay méttitu biir jàppal ni mi ngi ñëw boo xiifee léeg-léeg biir bi metti wala mu jam boo lekkee am jàmm tuuti xamal ni ulcère ngi ñëw méttitu biir bi lay yee xaaju guddi nga tëdd ba xaaju guddi yëg biir bi jam ba nga jóg dagg say nelaw léeg ay 3 heures 4 heures du matin lay yëngu xamal ni ulcère ngi ñëw kon ñett yooyu bokk na si mandarga yi nga xam ni dañ ko koy ràññate métti bu ëpp nag si ko wetu càmmañ gi lay méttee càmmañ gi moom càmmañ moom wax naa leen ko rek nee naa leen bu dee si kaw ragalal xol bi bu dee suuf ragalal colon bi wala estomac bu dee si wetu ndijoor bi bu wàccee tuuti diaphragme bi nii ragalal problème mu foie muy res wala problème mu li ñuy wax vésicule biliaire muy mbuusu paftan wextan wi kon yooyu dafa baax di xam kii faj dafa war a am nit ki bu ñëwee toog yow rek si muy jàmbat dee dafa la orienté nga xam fooy féetal sa diagnostic loolu dafa baax xam moo tax faj yombul de ak a jafe faj a jafe góom la bu nekk si biir dafa am nag yoo xamante ni ak dinañ leen jox ay tegtal léegi mais lu tegtal yi baax boo amee ulcère muy góomu biir boobu da ngay am yooyu moytu de café moom da nga koy bàyyi café bu mu mën a doon nag café bu mu mën a doon da nga koy bàyyi ànd ak ulcère nit a ngi xëy daanu le matin naan café daanu fekk dafa amoon ulcère te xamu ko ñu naan leneen la ko dal ak nangam fekk loolu rek la boo xiibee doon naan café boo amee ulcère da nga koy moytu ki amul ulcère sax naan ko sax bu yàgg mu ñu ko ay jafe-jafe meew aussi baaxul si ulcère ñu ba lañ siy juum dañ naan la boo métti biir ñoo ne naanal meew or que meew dafa am calcium dafa am gras yooyu baaxul si ulcère dafay xoos estomac bi nga koy moytu yi am caféine nga wàññi ko si lu mel ne ay pita cola guro geeg yooyu nga wàññi ko loolu dafa baax a xam soo ko xamul da ngay jël garab foog ni yaa ngi kii mais léegi gas góom baa nga fa ba léegi moytu yu épicé yi trop lekk yu bari vraiment épice da nga koy xaw moytu safal yeeg yooyu da nga koy éviter loolu baax naa xam tegtal yi nag dañ ci jox juróomi tegtal juróom bu njëkk bi mooy xobu soon la lanea acida muy soon xob bi tibal ngëb ba mu fees rek nga infuser ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko jël par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo reere reenu caxat ñu koy wax la leptodenia lancifolia wala leptodenia acida astata leptodenia astata wala leptodenia lancifolia mooy caxat boo amee takk bi rek juróomi reen nga togg ko si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee ba kooku moom dafay rey même wala doomu jàngoro bi fa nekk ñu koy wax buy joxe ulcère boobu muy Helicobacter pylori bi daf koy faagal daf koy rey bi si topp mooy xobu santan ak xobu yi gën sax nga jël xas mi xasum garabu santan ak bu di tax xas nag mooy écorce mooy lii rek buñ ko xasee lii ngay gis ni tronc bi lii xas buñ ko daggee mooy xas mi garab gi xas moom ngay boole bu santan ak bu di tax jaxase ko tibb sa loxo ba mu fees damate ko ba mu sewut baxal si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo wàññee boole si kàttanu yàlla daf koy saafara bi si topp mooy xasum guy bi da nga koy wal ba mu nekk sunguf saa yoo lekkee rek nga tibb ko bu ndaw ba mu raase def si genn wàllu kaas ndox bu tàng bàyyi mu tey nga segg naan si kàttanu yàlla dafay raaxaat góom bi si topp mooy xasum béer nga fayal ko ba mu sew tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo wàññee boole bi ñuy rappeler toujours nag mooy jinjeer bi ak lem kooku moom da nga koy jiital bu la neexee mun nga bala ngay lekk nga jiital ko soo defee sa jus jinjeer rek bala ngay lekk da nga si xel genn wàllu kaas def ko lem naan si kàttanu yàlla day tax lekk yi ngay lekk dootu la sonal ñoo si question yi mu nekk ñaar kii daal nee na daal moom tànk yay métti ndëggu yi maanaam fi muy teg si suuf tànk yi mooy métti les pieds reenu ngaw muy la Salvadora persica ngay boole ak reenu siddéem ak reenu sulukum siddéem ngaw bu nekk ñetti reen nga togg ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boole si kàttanu yàlla daf koy saafara kii daal moom nee na karaw mooy dagg de ruus wutal limon soo ko xaree
nga teg vinaigre da nga koy xar nag jël benn xar bi bës ko tuuti ba ndox bi wàññeeku nga teg vinaigre boo cappee li ma nga si vinaigre bi womb sa bopp bi ba mu daj nga diw karité tëdd boo koy def daal di ko si kàttanu yàlla tey baxal xobu mbër boobu di ko naan bu soobee yàlla léegi karaw gi di kat ki ñu jeexale moom nee na daal dafa bëgg ma may ko benn secret si ayatu kursi waaw kursi yu day dafa ne lu doy waar mais boo si bëggee aar sa bopp daal booy génn jàng si juróom fukk mooy secret bi siru bi dëgg ayatu kursi juróom fukk la ndax boo xoolee saar bi ba mu jeex juróom fukki baat la saa yoo ko jàngee juróom fukki yoon génn képp ku la laal yàqu ñun tàggu fii den yàq sa ànd bu si benn jotaay jërëjëf